2 histoire waa ji nga xamante ni dafa gis benn xale bu jigéen daa di koy bëgg lool labat ko daa di koy takk mu nekk jabaram waaye nag li doy waar ci mbir mi mooy ndekete xale bu jigéen boobu mu takk doomam la ci ab géñoom la jóge moo ko jur xàqan mu nekk histoire bu doy waar sax balaa loolu ñu ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bés bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ. si partie 1 bi ñoo ngi yemoon si ki nga xamante ni moo di Arouna bi muy xamal doomam jooju nga xamante ni moom moo di Juma ñu gën koo xam ci Bijou bi mu koy xamal Bijou ni ko dama laa bëgg a takk soxna mu nekk lu doy waar nekk papa ak doom waaye nar a dugg ci néegu sëy. yéen ñi nga xamante ni di ngeen ñuy doog a dab ci bii la histoire boo leen bëggee comprendre lépp nan la demee di ngeen di dem ngeen seetaan li nga xam ne moo di partie 1 bi di ngeen xam lépp fan la commencé ba daal di yéeg si fii. ki nga xamante ni moo di Arouna noonu la xamalee doomam jooju nga xamante ni moo di Bijou cofeel gi nga xamante ni am na ko ci moom ba xamal ni ko sax dama laa bëgg a takk jabar bala moo yàgg dara waaye Bijou daal ni Arouna man bëgg naa la lool yow daal bu yéexee si yow la yéexee waaye ki nga xam ne moo di Bijou noonu la demee tamit waxtaan seeg ki nga xamante ni moo di maamam jooju di yaa nogay nga xamante ni Bijou ginnaaw ba mu ñàkkee yaayam ja di abi maamam jooju moo ko yar ci moom la màggee maamam jooju rek la xam moom mi nga xam ne moo di Bijou dem waxtaan ak maamam jooju nga xam ne moo di yaa nogay daan ni ko yow de yaa di sama maam yow yaay sama pap yaay sama yaay ndax man gisuma pap gisuma yaay yow nag du ma nëbboog yow dara ni ko fan yi yëpp nag dafa am ku may bëgganteel gis naa góor bu ma bëgg lool fan yi yëpp ñoo ngi nekk te kooku am naa ci moom yaakaar te moom nee na kat bala moo yàgg dara daf may takk jabar bi mu waxee loolu maamam di yaa ndogay daal di kontaan lool daal di ko de lii laa doon ñaan nga dund ba màgg nekk magum jëmm ñu daal di lay muur nga dem sëy lii nga ma wax daal nouvelle bu neex la kontaan naa ci trop. ki nga xam ne moo di Bijou daal di ko yow de yaa di sama maam loo bëgg rek bëgg naa ko incha allahu rabbi daal kooku bu yónnee ay mbokkam buñ ma ko mayee bu bëggee ma dem sëy su bëggul tamit ma nekk jabaram waaye continuer nekk fii ci sama liggéey maamam daal di ko waa baax na lu mu ci mënti doon man xam nga ne yow loo bëgg rek bëgg naa ko. ci noonu ki nga xam ne moo di Arouna tamit dafa dem seeti benn xaritam waxtaan ak moom daal di ko yow de sama xarit nga ban dalee ànd yàgg na man nag damay bëgg duggaat ci néegu sëy xam nga ni sama digganteeg sama soxna sa woon dëkk nga xam ne moo di abi dara ump la fi ne ni nag damaa gisaat benn xale bu jigéen bi ma gis sax boo xoolee si ay at maa ko mag fuuf waaye xale bu jigéen bu rafet la bu taaru boo xamante ni mi ngi tudd Bijou man nag dama ko bëgg a fas soxna bala moo yàgg dara. xarit bi daan di ko loolu lu baax la yow sa taxi bii nga yor di liggéey da ngaa war a am soxna mënoo koo ñàkk kon daal boo gisee kenn bëgg ko loolu lu baax la li ma lay digal mooy bul ko waaj nu mu gën a gaawee xafeel ba daal di koy takk mu daal di nekk sa soxna. ki nga xamante ni moo di Arouna daan di ko li nga wax lépp lu rafet la waaye nag daa am lu ma bëgg a def maanaam takk googu dama ko bëgg a def takk suuf yow mii laa bëgg a yónni yaag sama beneen xarit laay tànn daat leen yónni ngeen dem ñaanali ma suñ ma mayee mu nekk sama jabar ndax xale bii bu ma ko takkee bëgguma mu sëy si léegi ci suñ dëkk bii ni ko xam nga ni suñ dëkk bii dañoo bari lool wax moo tax ba ma fasee sama soxna sa woon boobaak léegi yàgg na lool si diggante bi amaatuma soxna te buñ xamee ne xale bu ndaw bi laa takk lu nekk dinañ ma ko wax moo tax daal dama bëgg lépp nekk ci sutura dama ko bëgg a nëppal daal di koy takk bàyyi ko mu continuer foofu mu nekk moom sama soxna soosu. xarit bi daal di ko loolu lu baax la dëkk bii nag li nga ci wax rek moo ci nekk dëkk bi dañoo bari loolu wax waaye man daal li ma lay digal bul ko wàcc nu mu gën a gaawee boo yónnee ñun dinañ dem ñaanali la mu nekk sa soxna. Arouna bi mu jugee si loolu jëlaat ab téléphone am woo ki nga xamante ni moo di Bijou daan ni ko fi ne ni lépp mat na maa ngi waaj a yónnee pour ñu daal di ma lay may waaye li ma lay xamal mooy takk gi moom bëgguma mu am mumbaay damaa bëgg lépp ñu def ko ci suuf maanaam dinaa yónni samay mbokk ci suuf ñu dikk ñaan si suñu ñaan see buñ ma la mayee tamit li ma bëgg mooy nga toog si seen kër maanaam nga continuer di liggéey li nga xamante ni moo di restauration ndax bëgguma laa takk ba pare te sama kër yu baree bari defaraguma ko kon daal li ma bëgg mooy comme que dëkk bi fi nga dëkk te man dama fee ñëw yor taxi di liggéey damaa bëgg su ma la takkee ma bàyyi la seen kër maanaam doo sëy seegul bu ko defee di nga mën a continuer di liggéey li nga xam ne moo di restauration man tamit dinaa continuer yor sama oto di liggéey su ko defee suñu yàlla mayee bés bu rafet nga doog a sëy si
bi ko Aarona waxee loolu ki nga xamante ni moo di Bijou nga xam ni turam dëgg moom moo di Juma waaye Bijou lañ ko gën a xamee amaana sax bu doon Juma googu noonu ki nga xam ne moo di Aarona xam na ni Juma la tudd boobaa dina xel ñaar waaye ki nga xam ne moo di Aarona doomam mi ngi tudd li nga xam ne moo di Juma waaye kii moom Bijou rek la ko xamee moo tax Aarona xamu ci dara jéemut a xam ci ki nga xamante ni moo di Bijou tamit dara jéemut a xam ay parents jéemut a xam dara moom jëmm ji nga xam ne moo di Aarona moom daal mi ngi labat benn doomam joo xam ne moo ko jur bu koy bëgg a takk jabar waaye xamul ni kooku doomam la ndax moom kat bën gëjee gisee ñoom ñaar yàgg na lool te booba kat Bijou mii booba xale su tuuti la woon te si ginnaaw bi moom Aarona mii kat dafa abandonné woon ki nga xamante ni moo di Bijou mii moom ak yaayam moo tax Bijou dafa yaroo ci ki nga xamante ni moo di maamam ba màgg si moo tax Bijou xamul ci papaam dara moom sax pour moom papaam dundatul mu nekk lu doy waar àdduna di dox ba ñoom ñaar gisewaat di papa ak doom waaye papa ji xamul ni kii doomam la doom ji tamit xamul ni kii papaam la te fi ne nii kat ñi ngi waaju dugg ci néegu sëy mu nekk lu yéeme. Aarona noonu la xamalee ki nga xamante ni moo di Bijou li mu bëgg lépp ni mu bëgg mu doxee ko maanaam lépp nekk takk ak suuf ba pare tamit su ko takkee da koy bàyyi sa kër ga ki nga xam ne moo di Bijou nangal ko mbir moomu daan ni ko léegi dinaa dem waxtaan seeg sama maam lu ma wax rek man nangu naa. Bijou noonu la demee waxtaan seeg maamam jooju nga xam ne moom rek la xam di ki nga xamante ni moo di yaa nogay daan ni ko de waxtaan naag xale bu góor bi ma la doon wax nee na daal moom lépp dafa bëgg ñu def ko ci suuf maanaam bañ koo jibal sa kaw a kaw bu ko defee moom day yónnee ay mbokkam suñ defee may gi ba pare tamit nee na dafa bëgg ma daal di fiy des maanaam ma des si yow di la wéttali su ko defee man dama fi mën a continuer di liggéey li nga xamante ni moo di restauration te moomu sax dëkkul si suñ dëkk bii waaye dafay ñëw yor fi benn taxi di liggéey su ko defee saa bu ma bëggee gis dina ma gis te bu boobaa day fekk ma nekk soxnaam bi mu waxee loolu moom mi nga xam ne moo di Bijou maamam daan ni ko li nga wax lépp dëgg la waaye li ma bëgg mooy nga daal di may wool xale bu góor boobu ma daal di koy gis bala ñoo def may gi. Bijou noonu la jëlee téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di Aarona daan ni ko sama maam daf laa bëgg a gis dafa bëgg daal bala ñoo def may gi bay def lépp nga daal di fiy ñëw mu gisee ak yow waxtaan ak yow. ki nga xamante ni moo di Aarona daan ni ko baax na Aarona noonu la liggéey ba wàcc jël ab taxeem dem ci ki nga xamante ni moo di yaa nogay nekk maami xale bii muy bëgg a takk di ki nga xam ne moo di Bijou bi mu demee di waxtaan ak moom jëm ci mbir mu ni mel waaye li doy waar ci mbir mi mooy ki nga xamante ni moo di yaa nogay mi ngi toog di waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Aarona jëm ci mbiru sëy boobu noonu waaye ñoom ñaar xamante wuñu maanaam ñoom ñaar ba léegi xamante wuñu donte ki nga xamante ni moo di Aarona moo takkoon doomi soxna sii nga xamante ni moo di yaa nogay waaye boobaak léegi yàgg na lool te ki nga xamante ni moo di yaa nogay musta am ab xibaar jóge si jëmm ji nga xam ne moo di Aarona maanaam Aarona dafa doon sëy ak doomam waaye daawul dégganteeg moom daawul gisanteeg moom daanaka xamu ko woon te boobaak léegi yàgg na loolu moo tax ñoom ñaar xamante wuñ di ki nga xamante ni moo di yaa nogay nekk ki nga xamante ni moo di yaayu Abi ma nekkoon jabari Aarona ji waaye Aarona tamit xamul ni kii mooy yaa nogay moo nekkoon yaayu soxnaam sa njëkk sa woon di Abi mu nekk lu doy waar loo xam ni réeroo dafay gën a am ci diggante bi waaye Aarona noonu la waxtaanee ki nga xamante ni moo di yaa nogay daani ko kii daal dama ko bëgg lool te moom xooluma ci moom dara man daal bëgg naa ko te bala moo yàgg dara dama ko bëgg a takk comme ni ma ko waxee te dama bëgg lépp ñu def ko ci suuf bés nag buñ koy muur ba mu war a sëy si sama kër su boobaa ñu daal di koy yëkkati siiwal ko su boobaa tamit ma defal ko fet gu rëy lépp lu mu bëgg dinaa ko defal teranga ju rëy bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di yaa nogay daane ko loolu de soo ko defee dinaa kontaan lool ndaxte kii de man maay ay tànkam man maay ay loxoom man maay yaayam man maay papam xamul kenn bi mu nekkee xale su ndaw toll ci fer laa ko yar ba ni mu toll nii xamul kenn man dong la xam kon daal soo ko defalee teranga dafa mel ni man nga ko defal ki nga xam ne moo di Aarona daan di ko waa baax na fan yu néew dinaa yónnee li nga xam ne moo di samay mbokk ñu def may gi buñ defee may gi ba pare tamit dama koy bàyyi mu continuer nekk fii man tamit saa bu mu bëggee gisanteeg sama soxna bu boobaa dinaa gisanteeg moom ki nga xamante ni moo di yaa nogay daan ni ko baax na waaye Aarona ginnaaw loolu waaju ko dara dafa dem waxtaan ak ay xaritam daat li ni yónni ngir ñu ñaanal ko soxna sii nga xamante ni moo di Bijou waaye lépp da koy def ci takk suuf maanaam takk goo xamante ni mbokki Aarona kenn yëgul
te ki nga xamante ni moo di Bijou tamit lu ëpp ci ay mbokkam kenn yëgul maanaam takk ak suuf la goo xam ne dañ koy def rek nëpp dëppal ko daal di koy may ki nga xamante ni moo di Bijou moo tax ki nga xam ne moo di Arouna demul ca kilifa yi dëkk ba sax dafa dem tànn ay quelques xaritam rek daal di leen di yónni ngir ñu dem ñaanal ko ki nga xamante ni moo di Bijou comme ni mu amee ci takk suufi rek mu nekk lu doy waar Arouna bi mu yónnee xarit yooyu xarit yi daal di dikk daal di ñaan si ki nga xamante ni moo di Bijou waaye ci ginnaaw bi ñu may leen soxna ñu may leen ki nga xamante ni moo di Bijou ginnaaw bin mayee Bijou ki nga xamante ni moo di Arouna léegi nag lu doy waar daal di nay am ndax ki nga xamante ni moo di Bijou may nañ ko papam xàqan ki nga xamante ni moo ko jur waaye Bijou xamu ci dara Arouna tamit may nañ ko doomam ji nga xamante ni moom moo di Juma waaye liñ ko xamee mooy ki nga xam ne moo di Bijou lañ ko gën a xamee mu nekk lu doy waar ndax papa takk na doom lu yéeme waaye ba léegi mbir mi kenn xamul. léegi Arouna ginnaaw bi ñu ko mayee Bijou moom ni mu ko waxee woon noonu la ko defee dafa bàyyi soxnaam soosu nga xamante ni moom moo di Bijou léegi Bijou dafay continuer di liggéey ci li nga xam ne moo di restaurant bi di wàcc di ñibbi si kër maamam waaye tamit ki nga xamante ni moo di Arouna dafa continuer yor ab taxeem di liggéey waaye Arouna tamit saa bu soxlaa soxnaam suusu nga xamante ni moo di Bijou daf koy woo ndax Arouna kat foofu mu nekk dëkku fa dafa luye fi mu luye nag fa lay woo soxnaam suusu nga xamante ni moom moo di Bijou daal di ko fay fekk ndax léegi may nañ ko jabaram la léegi dafay nekk ak moom léegi-léegi dafay fanaan ak moom daal di séq ak moom maanaam sëy ak ki nga xamante ni doomam la subhanallah mu nekk lu doy waar lu yéeme def nañ ko ay yoon